asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. ñu ngi nuyu ñëpp te di leen ziyaar bu baax di jiital ci nuyoo bi Serigne Khadim Mbacke moom Serigne Ibra Ñaamar bu baax a baax ci turu ni mu ko waxee rek comité d'organisation bi nga xam ni ñoom la fédération Islaahu Daarayni jox ñuy doxal màggalu Thiéyène ci njiital Serigne Cheikh Bombali Diop mi nga xam ne moom moo jiite comité de pilotage bi ñu ànd fi ñëw man mi yor kàddu gi nekk membre ci cellule communication ak culture bi nga xam ni moo yor màggal gi ñuy sant bu baax mboolem ku fi teew rek cant gi nag ñu koy jiital ci ki nga xam ni mooy jëwrinu barab bi muy alaaji Mbàkke yu fay waaye di sant bu baax Serigne Moustapha Kane mi nga xam ni mook seex bés bu ne ñu ngi jokkoo même su dul lii ñu ngi jokkoo ci communication bi saa su ne ak nu ñuy def ba màggal gi yaatu kon loolu ci turu fédération Islaahu Daarayni bi nga xam ni moo ëmb mboolem këri Serigne Mbacke Madina yi ci turu njabootu sëñ Fallou Assa Dieye ci turu njabootu Cheikh Issa Diène gi nga xam ne ñun ñoo àndandoo doon wenn say di liggéey bi ci ndigalu Serigne Cheikh Mbacke Madina ñu ngi lay sant bu baax yaag mboolem ñi ngi ko àndal ñu ngi lay ni sant bu baax a baax li ci des nag ci turu comité bi li waral yaatal bi ak communication bi bëgg li Serigne bi yéene waxuma murid yi waaye jullit yi muy Serigne Cheikh Mbacke Madina mu wax ni juróomi at yi nga xam ni moom la fa Serigne bi defoon moom la ñuy fàttaliku di ci profito di ci siyaarawaale ñaari soxna fi ya fa Serigne ba denc mu bëgg murid bu ci ne jullit bu ci ne jariñu ci moo tax mu woote ko loolu képp la kon yaatal bi ci loolu rek lay dugg kon woote beeg yaatal bi yëpp li finalité bi mooy fexe ba jullit ñi li ci ëpp daje fa ci bisu màggal gi ndir ñu fàttaliku juróomi at yi nga xam ni Serigne Touba ak ñam fa nekkaloon def nañ ko fa kon ñu ngi woo waa Dakar waa Sénégal yëpp ci mobilisation bi waaye rawatina jigéen ñi ndax Poroxaan sëriñ bi soxna jaara lañ fa denc mu doon cëram waaye di cëru jigéen ñi waaye suñ nee Thiéyène Jolof it ñaari soxna ya fa tëdd war na jigéenu jullit bu ci ne nga ñëw agsi fa siyaar si jéem a gëstu ñooñu lan la ñu amoon ci résultat ba tax Serigne Touba fonkoon leen ba denc leen foofu kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp ci turu comité d'organisation bi di ñaan suñu borom yóbbu ñu ci jàmm ñuy fàttali date bi le 13 décembre lay doon incha allahu rabbi ca Thiéyène Jolof wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatuhu. suñu Assane Mbaye ci kàddu yu rafet yooyu nga xam ne matale na sëkk mooy rek waajtaayu màggal Thiéyène Jolof le 13 décembre ci ndigalu Serigne Cheikh moom sëñ Mbacke Madina ak mbokk ya fa tëdd ñu war leen a siyaar soxna Faati sa moom nga xam ne moom la sëñ Moustapha Sall ne woon moo gën a gëm sëñ Touba fam ko teg mooy ba tubaab yi ñëwee ne sëñ Touba sànq nañ ko bañ jaaxle ba maam Cerno jaaxle woon sax soxna Faati sa moom keroog moo ko dalal moo ne ko loolu amut sa mag ju baax ja moo ne moon moo mooy denc si bàmmeel te maa ngi ni faataguma te sa mag ja lam ma wax ma gis ko la ma gisagut te wax ma ko laa gën a gëm kon foofu la sëñ Moustapha Sall teg ba ne soxna Faati sa moo gën a gëm sëñ Touba loolu mooy li wér soxna Faati sa nag ma nga fa lañ koy siyaare ji yàlla nañ ci yàlla yóbboog jàmm barakatu Cheikh Khadim mu mel ni sëñ Touba la ñuy wooteel waaye sëñ Cheikh Madina moo koy woote damay jël ñaari bay rek tënkee ko ci ñu wàccee kàddu foofu mooy bu ma ne Touba li habdin muridin shadiqin lahumu bi xidmatin aw bi hubbil aw hadiyati ñun ñuy dem lépp nañ waajee bay woowu waaye buñu demee dañ fay fekk wallahu yansuruni wal xalqu tatbauni fil bahri wal bahri sa nafhin bila darni mooy sëriñ Cheikh Mbacke Madina wa aleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatuhu